salaamaaleykum wa rahmatulah daleen jàmm ci seen YouTube bi di Jolof Demb Pro xam naa tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn astuce bu gàtt loolu tam solo trop mooy képp koo xam ne da nga perdre sa mot de passe peut-être Facebook la wala email wala ça dépend daal waaw nga bëgg koo récupérer nan ngay def avant loolu nag ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne abonné go nga abonné te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga bokk ci ñu ko njëkk a jot. léegi nag loolu pour nga def ko dangay ñëw ci Google Chrome nga dugg nii boo dikkee nii nga xool ci trois tombes yi nekk ci koñ bi nga dugg nga ñëw fii paramètre mooy avant dernier bi ngay cliquer léegi boo xoolee fii nii am nga fu mu bind gestionnaire de mot de passe ngay cliquer léegi fii nag boo dikkee bépp compte boo xam ne fekk nga ko fii bu fekkoon da nga perte mot de passe bi mën nga ko xamaat. ça dépend nag ci yow parce que man boo xoolee day mel ni